tudd buur yàlla laa di doore fa lay yam di dagaanit ma wax ji lépp di xam-xam ndabi xam-xam yi wuute bokkuñu ak pal ba ma ñor tey ba jëm ca diine fa laa jëm jara sol dalli weñ di daw ci ba ràppal jara war gaali loo ca jax ci ba lundam dañu ma wax la ndaw la di tax raw na nga digloo ma xel te ngay ami ngëm-ngëm. auzu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina walana muhammadi wa mawala mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi nga xam ne yéen bàyyi xel daara ji vision la chaîne de nos valeurs ñu ngi leen di leen ziara di leen baal xel bi leen baal ñaan suñu borom subhanahu wa taala boole ñu jéggal bi barakati Cheikhul Xadim barke alquranul karim ci noonu itam la leen di siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa général kul murid di ko ñaanal yàggale ak mbooleem xalifa yi ci kaw suuf ñu ko baaxoo defee rek incha allah aljumaa bu ne di ànd ak yéen ci seen jotaayu daara yi xam-xam di ko ànd ak yéen ci téereb Sëriñ Alxaaji Mbakke Xaadimul Xadim ñu tudde ko garab ak Tuubaa kon bu ko defee ñu bàyyi loo xam mbokk yi nañu ko daan waxee suñu application ci Google Play ñu mën faa dem ci barre de recherche bu bind daara yi vision mën ko télécharger ndax ci liggéey bi la bokk ngir gën a mën a yaatal ak jàppandal incha allah kon fi ñu tàmbalee tey muy suñu mbind Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara la mas naa am lu ñu ko jëlal ci xaalis ku mu laaj mu ne ko jëluma ko moom mujj dajale ñëpp am ko mu wax ne ko diw alal ji may laaj nee na ma yaa ko jël kooku ne ko wax dëgg maa ko jël waaye dama ko doon barkeeloo macha allah sëriñ bi ne ko dangay xaar ba ñu jox la ko mu door a tudd barkeelu daal di ne sàcc bon na lool waaye sàcc maa ci raw dama bëgg ngeen xam ne alal yi fiy ñëw saa suñu xëyee lu ci ne day wax ak man doonte yaari bekki sukkur la ne ma maay alali diw ji mu andi woon ngir fenkul maanaam ngir dàq dara wala ngir dàq nangam baa fàggul mooy maa ngir wurlu dara bu ko defee ku ko jël te joxuñu ko ci ndigal la ca boroom doon bëgg yow yaa koy gàddu bu dee musiba mu doon moytulu ci sa kaw la jëm loolu tax xaar ndigal du mën a ñàkk siiw na sëñ alxaaji yi toftal ci ne nettali bi ma des na cee jàng lu bari ba ca njëkk mooy wa in min shay'in illaa yusabbih bihamdihi walakin laa tafqahuuna tasbihahu innahu kaana xaliman gafuura ndek di xam di wax masha allah gis nga hadiya yi ni ñu waxeek sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar la ba tey dañu xam ne kon hadiya dee su ko joxe te fasoo ci dara ndax bu boobaa ak neen lay doon maanaam joxe hadiya ma fasoo dara nee na bu boobaa ak neen lay doon kon murit buy joxe hadiya daa war a fas ci xolam sunu borom saxal ko ci ndigal yi wala mosal ko ci tere yi wala mu ne def naa ko hadiya sëriñ bi waaye wërta joxe bañ a fas dara kon ki jox hadiya rek war a fas dara li gën ci lu ñuy fas mooy mu nekk hadiya sëriñ bi ndax bu ko nekkee loolu lépp dana ca duggaale mooy mboolem la ñuy fas ca biir rek dana ca duggaale fi mu ne hadiya képp ku koy tàyyel ci sëriñ bi wala képp ku koy tàyyel sëriñ bi war nga fexe ba muy jëm ci ak bëggam boo ko dul def faaw moo lay jural ay nattu yu rëy yoo xam ne boroom gis-gis yi ñoo koy xam te duñ la ko wax soo koy jëmale ci lu mu tànn nag day dolliku ci loo xam ne sëriñ tànn kon loolu day dolliku ci la koy jox itam da cay dolliku masha allah mais wallahu taala alam ñu ñëw ci bi ci topp muy am na naar bu mas di laaj sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara la mbirum asxaabul kahfi sëriñ bi ni ko nettali ci làmmiñu borom la dàqe laaj ko Abdurahmaan mii ci la bokkoon muy sëriñ Ndaam Abdurahmaan loola
liñ ciy dégg mooy ruu yi dañuy dem ak a delsi. mbirum ruu nag kenn mënu cee wax dara ku dul sunu borom subhanahu wa taala ak ñam ca waxloo wala ak yam ca waxloo. asxaabul kahfi ay nit lañu woon ñoo xamee ne seen jamono daa doonoon jamonoy bokkaale yàlla te ñoom ñu wéetal ko lool ba ñu leen di sonal ci lool ñi génn dëkk ba bëgg a dem feneen ba ñu duggee ci am xund sunu borom subhanahu wa taala mi telewul dara dogal ñu nelaw fa 300 at ak juróom ñeent ba ñu yeewoo jàpp ne benn fan lañu fa nelaw. ñu yónnee kenn ci ñoom ca dëkk ba ngir mu jëndal leen aw ñam ba mu àggee ba joxe xaalis ba ca la ko kooka xamal ne xaalis bi kenn jaayati ko. laaj ko ay mbiram mu leeral ko wala laaj ko ay mbiram mu leeral ko fekk njëkk loolu daan dégg seeni nettali ñoom waa asxaabul kahf bi ñu àndeeg waa dëkk ba ñëw ca ñoom fekk leen fa ca lañu door a faatu ñoom asxaabul kahf mi ñett ñooñu ca lañu door a faatu. loolu di kiimaanu sunu borom bu yee inna allaha ala kulli shay'in qadir wallahu a'lam. bi ci topp itam mu ne am na ñaar ñu mës a andi ay kaamil ci Sëriñ Tuubaa xaadallahu allahu maxtaara la mu ne leen lu ngeen ci jublu kenn ke ne ko dañu ko def ngir yàlla subhanahu wa taala ka ca di nakk sëriñ bi ne ko yéena ko bokk daal di leen defaral cere ju ànd ak soow siiw na. loola danañ ci xam bu wér ne lu waay di def da ko war a def ngir yàlla subhanahu wa taala. sëriñ bi itam boo ko gisee muy laaj lu bari nangam loo ci jublu day mel ne day bëgg ku nekk di sellal pas-pasam bu wér bala moo def dara, ndax moom ci jëmmam am na fu muy ñaan boroomam subhanahu wa taala mu may ko ak sellu yéene ci lépp lu muy waaj a def te moo di lii jut bi niyatin la dabb tidaayi shay'un fa anta waahibu tidaayi. ba tey Sëriñ Tuubaa wala ba tey sëriñ bi loo gis mu di ko jëfandikoo ci jëmmi wala boog ci ñam yi xamal ne lu baax la ci diine ak wér-gu-yaram. moo tax soow ak cere ji mu leen defaral ku ko mën di jëfandikoo da nga am wér-gu-yaram, ndax cere moom sax na ci xadis yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ne moo gën ci ñam yi. soow itam gis nga ne mooy dund bi yàlla sunu borom subhanahu wa taala njëkk a jox nit ci àdduna tey bokk na ci dexi aljana ya di dexuk soow muy wanhaarum min labanin lam yataxayyar ta'mu. kon mbokk yi bind boobu lañ ne woon nañ tey nañ ko ànd ak yéen di leen tubal di leen jéglu bu baax di leen baalaax di leen baal tey di leen ñaanal bu baax. noonu waxee itam suñu application bi ñu bàyyi ko xel ci Google Play mën ko télécharger incha allah. di saare mbokk yi nga xam ne itam ñu bàyyi xel liggéey bi leen te di ko topp ku ci mel ne sëñ Abou Mbacke moom sëñ Abdoul Majid Mbacke moom sëriñ Habibu al imam sëñ Habibu Mbacke itam magam ñu ngi koy siyaare sëñ Jëmba Juuf njàngoor xasida ñu ngi koy siyaare bu baax sëñ Xaadim Ngom itam ñu ngi lay siyaare di la beral nuyoo bu siyaare sëñ Abdoulahi Baas moom itam macha allah soppeb daara ji vision la ñu ngi leen siyaare bu baax a baax di la ñaanal jàmm sëriñ Mbacke Diop Mara ci diwaanu Dakar soxna Mbenn Sàmm ci diwaanu Touba moom itam soxna Bintu Seck ca kër Sëriñ Takko Mbacke Fallilou ñu dugal Seck ñu ngi lay siyaare Seck ak sëriñ Mouhamadou Samb bu Seck Rubo jàngoor xasida moom itam macha allah ñu ngi lay siyaare soxna Maam Jaara Lo moom itam di suñu doomu bàjjan ñu ngi lay siyaare loo bëgg ceeb ak mbokk yëpp sëriñ Mbacke Dieng moom itam ca Ngumba Ñeewul nekk ci diwaanu Mbuur di fa xitma di fa liggéeyee ñu ngi koy siyaare bu baax a baax ak sëriñ Mbacke Touré ci diwaanu Dakar soxna Waalu Samb moom itam di suñu doomi day di suñu bàjjan ñu ngi koy siyaara bu baax a baax soxna Ummi Silla moom itam ci diwaanu Darou Manane ñu ngi koy siyaara Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbaye tayër macha allah ci diwaanu Dakar moom itam ñu ngi koy siyaara Serigne Médieng moom itam macha allah ñu ngi lay siyaara bu baax a baax di la tabarkalla di la ñaanal jàmm ak tawfiq Baye Sëñ Lo moom itam ci diwaanu Tamba ñu ngi koy siyaara bu baax a baax Serigne Thierno Mbaye ci diwaanu Italie moom itam ñu ko ñëw di ko siyaara ndax moom itam koy bàyyi xel liggéey bi la sëñ Alxaaji Jaañ itam kataalika Serigne Mouhamadou Mourtada Lo moom sëñ Hussein Lo moom sëñ Abdourahmane Lo léegi mi ñu tudd moom itam ñu ngi siyaara baax wax Serigne Cheikhouna Gueye moom itam ñu ngi siyaara Serigne Góor Sylla ci diwaanu Guinée Bissau soxna Oumy Ndiaye soxna am itam ci diwaanu Guinée Bissau ñoo leen di leen siyaara soxna Anta Samb sunu rakk
moom itam ñu ngi ko siyaare si Ibrahima Sey masha Allah suñu xarit suñu jëwriñ moom itam ñu ngi koy siyaare bu baax a baax wala siyaare mbokk yëpp soxna Bintu Mbàkke moom itam moom sëñ Hamdi Moustapha Mbàkke moom itam ñu ngi koy siyaare di siyaare magam ci biir këram soxna Maam Boussa Mbàkke ak mboolem mbokk yëpp di leen ñaanal jàmm ak tawfeex soxna Maram Samb moom itam di suñu rek fàttiwuñ la ak mboolem mbokk yëpp di leen wax daal lii leen indi woon tey ci jotaayu daara xam-xam di ko yemale fi incha allah ba ay bis bi di ñëw ak jàmm di ñaan suñu borom defal ñu fekk ak tal barke alxuraan karim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu